yëglu woon duñu fi des alaay kon mu dem mu des yëglu woon duñu fi des alaay kon mu dem mu des Cheikh Saliou Cheikh Saliou Cheikh Saliou Serigne Saliou ndax nañu moom kat ba ñuy fees ñu des fi nun ku ñuy defal Serigne Saliou naa la mi na ñëpp gëm yàgg fi abiru cërëm ka tàmbalee ñu gën a gëm mu daa di dem tàggagul Serigne Saliou dem gi daa di sunun ma wax li tax di sunun danoo bëggoon mu dëkk fi nun nu am ngërëm ba am alal su ko defee nu ami doom amiin yaa rabbal aalamiin Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul yàlla na fi yàgg te wér
bokk ay soppe xasaay ji te yàlla suñu borom jaare la ko ci ñun ñu ànd ak ñun dina jàppale ci xasaay ji waaw ñu dajale woon nag suñu addiya lii ñent la rek ci mbooloo bi ñu féete Touba ñu àndandoo woon andi suñuy addiya di la siyaare ñu gën a yeesalaat suñu bopp bu baax ci jëmm ji tey ñaan nga yàgg ci barke sëñ Touba xasida yi ba li nga yeneen liggéeyal sëñ Touba nga def ko lim la soobee ci barke borom Touba du ñu jàng wenn waxtu ci xasaay bi ba daaneel te ñaanal la nga yàgg ci te ànd ak ñun li nga yeneen liggéeyal sëñ Touba lépp nga àggale mbooloo mii nag soppee xasaay yi lañ amuñu lu dul xasaay sëñ Touba yi ñëw ci yëngu bu dee bëccëg te ñaan nga ñaanal na ci liggéey bi yàgg ndax day yoon bu gudd te bari ay fan dañ la ci ñaan bu baax mbay amiin Mbacke sëriñ baa ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen gërëm te di leen sant te di leen xamal ne leen mi ngi leen sant ci liggéey bi ngeen di leen sant ci xasaay yi nga yéen ko jàng di ko nit di ko ñaanal di leen xamal ne leen xasaay yi wax na ne ñanaaw la jëmmi xasaay gi bu doon ñanaaw jëmmi xasaay gi moo doon kon picc mi ñu koy jàng moo doon laaf yi jàngkat yi xasaay yi ñanaaw la jàngkat yi mooy laaf yi ñoo koy déglu mooy dongo yi mi ngi ñaan nag barke po nga ko waxan ak loolee tax ma wax ko yéen leen ci def amiin Mbacke amiin Mbacke amiin yàlla nga fi yàgg tawet amiin amiin Mbacke amiin amiin Mbacke amiin Mbacke waxtu bi dafa jox bu ñaan nu may day bi ndax mu gaaw amiin Mbacke yàlla nga fi yàgg loolu tawet Mbacke xaaral ñu sukkee rek waaw